yàlla mooy karim yàlla mooy jël la jëlaaloo yàlla rek mooy benn buur barka rasulilaay léegi ni daaw bi ñuy jub màggal gi général Moussa Fall dafa demoon fële sa Touba jàkkaarloog sëñ Muntaxa ni ko yëg nañu ni am na ñoo xam ni dañoo bëgg yàq màggal gi xoolal boobu manipulation rek xam nga ñoom Antoine Diome ak ñoom général Moussa Fall yi nag xam nga giñ nañu fi lu ne ay forces occultes ay terrorisme ay rebelle ay commando ay raykatu nit maanaam façon xeet bu ne giñ nañu ko fi général Moussa Fall dem ci sëñ bi ni ko dafa am ñu bëgg saboter màggal gi. bari na ñuy tëkku nag mais loolu na sama xel dal parce que kii nar a jëf du wax am na loo nga xam ni ki ko nar a def du ko wax ji bari na waaye fii moom yaakaar naa ni kuy tëb di jéem a yàq màggal gi yaakaar naa ni yaa yàqu loolu moom mooy lu wóor ñun nag jël nañ suñuy matuwaay pour loolu. gis ngeen ndeysaan jamono ji bi général Moussa Fall di wax lii booba le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak ay milliers de patriotes ñi ngi woon ci biir prison bi ndeysaan moo tax damay faral di wax naan mbiru Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ku ci xamul yàlla wala yeewoo ci àdduna bi dootoo ko xamati ba faw ndax Moussa Fall jamono ji bi muy wax lii ku ko waxoon ni ko déwén dina la limoger du haut commandant de la gendarmerie non du ko mës a gëm ku ko waxoon ni màggal 2024 Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence mooy dem ca kanamu sëñ Muntaxa avant màggal gi du ko gëm ndeysaan. kon sant na yàlla bu baax a baax bi mu teewal fii li ñaan mu mayaat ñu teewaat ko ay at yu bari te saa ñu fi ñëwee rek ñu am ñun ci suñu bopp mbégte def li nga xamante ne dina yombalal taalibe bu fi ñëw bés bi nga xamante ne kenn bëggoo ko wuute ak foo mënta nekk biir réew mi ak bitim réew kon salaamaaleykum wa rahmatullah. ndeysaan te li lay wan ni général Moussa Fall lii da ko inventé manipulation la ak diabolisation mooy après bi mu demee ci gàmmu ga da ko wax ci kanamu sëñ Mbaye Sy Mansour tamit maanaam dañu doon bëgg jaxase ak kilifa diine yi ndeysaan moo tax parfois ma ni madame Ndiaye man su ma yàlla nattu woon ànduma ak Ousmane Sonko wala bëgguma Ousmane Sonko su ma xoolee historiquement fi mu ñu jaar ba accéder ba ñëw ci maanaam dugg ci palais bi Diomaye jiite réew mi moom mu nekk premier ministre non damay jébbalu nag non du ma siisu man billaay yàgg naa ko wax samay copains yi may àndal temps boobu dama leen waxoon man su ma fekk woon jamonoy yonent bi non man ci saaba yi laay doon ci njëkk gëm laay doon wala boog su ma gëmul su yonent bi dawalee tuuti rek damay gëm waa père partage leen lii jubal jubanti barke borom njaarim joxe hélas hamani ala mahin mal absar safar. asalaamaaleykum sëñ bi Mbàkke ñu ngi lay nuyu di la ziyaar tey ñëw nañu file gannaaw bu ñu jaaree ci kër xalif général bi ziyaare ko sàkku ñaan ci moom ndax màggal bi ñu dugg ci jàmm génn ci jàmm ñépp ñi ci ñëw ñu ñëw ci jàmm delluwaat ci seen njaboot ci jàmm ñaan it mu ñaanal ñu ndax réew mi ànd ak dal lii de lu ma bëggoon la depuis bi nga xam ne njiitu réew mi tàbb na ma ci boppu gendarmerie nationale waaye booy door a jël commandement mbir yi dafay xat lool ba tax mënuma woon a ñëw ba léegi ma ne nag màggal bi moom mënuma ñàkk ñëw parce que gendarmerie dafa am wàll ci màggal bi mooy lu jëm ci wàllu sécurité bu ñu nee wàllu sécurité am na lu ñuy liy feeñ mooy lu ñuy teg ci tali bi nit ñi di ko gis bu bés yi bi jegee waaye am na liggéey bu bari boo xam ne bi dañ koy def laata loolu di jot loolu mënuma ci wax lu bari mënuma ci sori waaye liggéey boobu def nañ ko te fi ñu toll nii mooy déploiement dispositif bi maanaam nuñ koy waxee ci nasaraan mooy jël nit ñi ñëpp ku ci nekk nga teg ko fi mu war a nekk mu liggéey bi ñu war a bi gendarmerie war a def daaw am na dispositif bu ñu fi tegoon nit ñi ñu fi indi woon mais puisque màggal bi bés
at bu yàlla sàkk dafay gën di màgg tax na ba it ñu yokk limu nit ñi ñu indi ren yokk nañ ci lu ëpp juróom benn téeméer par rapport ak ñi nga xam ni indi woon nañ leen daaw ren itam delluwaat nañu indiwaat ay roplaan yu nga xam ni dinañ nekk ci jaww ji di xool tali yi di xool situation yi di ñu wax fan moo am jafe-jafe ndax ñu mën fa wut indi saafara ci nu mu gën a gaawee bokk na ci it li ñuy naan drone yoo xam ne itam dinañ ko déployer fu ne ren Ndakaaru ba Thiès ba Touba côté Kaolack Gossas yoon yi nga xam ne nit ñi dañu fa jógee di ñëw ci màggal bi ndax kaaraange bi gën a doon lu kaaraange bu mët ba wàññi accident yi nga xam ne enregistré nañ ko daaw parce que am na yu bare daaw mettitlu nañu ko naxarlu nañ ko di ñaan yàlla ren bu ñu sañoon accident bañ a am ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ñàkk bu ñàkk am mënul am daal mu néew lool ba vraiment ñëpp mën a ñëw màggal si ci jàmm dellusiwaat ci jàmm loolu la ñu ñëwoon nemmeeku parce que dañu joxoon ndigal suñu gendarme yi ñu ñëw nemmeeku ndax liñ leen wax ñu ngi koy def nu mu waree ndax liñ leen ndigal yi ñu leen jox jëf ji méngoo na ak li ñuy xaar ci ñoom bu fekkee ne aussi am na lu ñu war a soppi ci taxawaay bi ñu joxe ay yeneen ndigal ñu mën koo topp ba sécurité bi mët sëkk ci durant période màggal bi ba fi muy jeexee donc loolu la ñu njëkkoon a ñëw nemmeeku si tey bi ñu fa jógee ci tali yi jaar nañ fa vérifier def vérification yi jaar ci état majoru escadron bi fale ñu defal ñu briefing ñu waxtaan ñu xool wax leen li nga xam ni réorientation yi ñu soxla la ci liggéey bi bañ fa jógee la ñu door dem seeti xalif bi mënuñu ñëw ci Touba ba génnaat fii te jaaruñu fi ci yow moo tax ma ne nañ fi jaar ziar la ci bés bu màgg bi vraiment di sàkku ñaan ci yow it ñaan ndax gendarmerie liggéey biñ ko dénk ñu def ko nu mu waree ba ñu aar population yi ñu aar état bi ndax réew mi mën a am jàmm parce que jàmm ci la lépp xaj di ñaan sàkku ñaan ci yow ndax jàmm jooju ñuy wut mu am ci biir gendarmerie njëkk parce que bu sax boo amul jàmm mënoo lijjante jàmmuñ keneen mais am ci réew mi Sénégal yépp réew mi ànd ak dal ndax économie bi jëm kanam ñëpp gis ci seen bopp loolu la ñuy ñëw tey di la dénkaat suñu bopp di sàkku ñaan di la ñaanal it yàlla taxawu la kenn la taxawu may la wër nga yàgg fi lool suñu kanam jërëjëf kàddu yooyu laa amoon yu ma bëggoon a yëkkati jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm di ko teg ci loxol général Martin Faye mi nga xam ne moo jiite gendarmerie yëpp ci Sénégal ak mboolem ñu topp ci seen ginnaaw ndax buñ ko xasee tudd ñoom noonu la ñuy doxe ñoo yoonu murit ak armée ñoo bokk doxalin boo xasee tudd kilifa gu mag rek ñëpp dañuy tàbbi ci biir muy organisation boo xam ne bu am solo la bu rafet la Sëñ Tuubaa daana wax ne bokk na ci jikko yi nga xam ne gis na ko ci tubaab yi ca nit ñi war leen cee roy bokk na ca fonk ab del mooy rendez-vous bokk na ca fonk seen kilifa bokk na ca teel a yeewu kon ñi ngi lay delloo nuyu bu baax yaa ak mboolem ñi nga seq liggéey bi yëpp nuyoo boo xam ne cant ak ngërëm moom la àndal ndax seen taxawaay bu rafet ci Sénégal gépp ndax waxtu ne damay wax naan Sénégal li fi gendarmerie ak police ak armée
mi ngi tegu ci yoon rek bay boo ñëpp seenu xel dal ndax ci saaxir si yéen la suñu borom dénk ngeen di wattu nit ñi te ngeen ci def taxawaay bu mat sëkk ndax waxtu wu ne dama koy faral di fàttali ci nit ñi war nañu bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ñoo yor sécurité réew mi ndax ku tëdd sa biir kër mën a nelaw booba daa fekk ñoom ñoo ne ci mbedd mi te di jànkoonte lu ne bu dee taw nga romb leen ci biti boo dee ko am yërmande sax boo rombee sa yaram daw ndax xam li ñu dajeek li ñuy jànkoonte ngir nit ñi moo tax nit ñi war nañu gën a diggante ñoom bu baax ngeen xam ne fañ nekk ñoom la ñoo leen fa bàyyi loolu bokk na ci li gën a rafetal liggéey bi yéen nag ngeen am ci seen taxawaay bopp bu ràññiku moo tax Sëñ Abdou Lahad bi mu demee ba gis ne Touba màgg na ba dëkk bi lu bare fii dugg loo xam ne waru fee dugg ca la sàkk woon ca yooyu jamono boobu président Abdou Diouf moo fi nekk ñu indi fi brigade gendarmerie spéciale bii fi nekk kon yàgg na seen digg Touba muy taxawaay bu rafet ba yàlla def 2013 boo fekk na dëkk bi màgg na lu bare bari te li fi ëpp ne fi nekk ci brigade bariwut yàlla def na Sëñ Sidi Moxtaar yàlla suñu borom doole ay leen tax suñu ci barke moo fi nekk mu yónnee woon ma ci président Macky Sall ci lañ fi defee escadron bii ñu fi indi waaye escadron bi mën nañoo wax ne tey bi mu fi ñëwee ba nëgë ni Touba gépp xam ne ne dëkk bi soppiku na ndax la ko jëkke mu joone dem ba dëkk bi di bëgg ñàkk sécurité bu baax a baax ndax néewoon na boo nga toog ñaani fa wala ñett déggu kër guñ dajji waaye biñ tàmbalaatee seen jéego yooyu ba yokk ko ci dëkk bi aar nañ dëkk bi ba lu bari mënatu fi dugg kon loolu taxawaay la boo xam ne li ngeen di def ci réew mi li ngeen def ci dëkk bi xam nañ ko moo tax bu ñu soñoon lu mu fi gën a yokk rek day gën a baax ba ca des it mooy liñ doon wax démb ci turu sëriñ bi mooy ci accident yi yàlla na ko suñu borom wàññi waaye loolu tam yéen a ngi ciy defu taxawaay ndax yoon yëpp yéen a koy aar ba nit ñi agsi kon màggal gi li ngeen ci def ci responsabilité ci luñ mën a wax bari na lool liñ ci xam te mënuñ ko waxee bari na kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan yàlla suñu borom mu gën leen a dëgëral kàttandal leen ba seen mission bii yéen ñëpp ngeen matal ko ndax réew mépp ngeen di aar réew mépp ngeen di sàmm kon loolu responsabilité bu rëy la di la sant yow itam di la gërëm ndax xam nañ sa jaar-jaar ñu ko Sëñ Samba Diop waxee moom bi nga xam ne mooy seen buntu ci fii waaye seen jaar-jaar rafet na yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ba yàlla def suñ doom def nga nekk ca bopp kër ga te ñi nga nekkee ñëpp yéene la ko loolu lu am solo la ndax jiite ay nit ba noppi ñu nangul la loolu bokk na ci li rafetal am mission kon ñu ngi leen ñaanal yàlla defal leen ndam ci liggéey bi